Fatine pardon Fatine toujours yaa ngi may rejeté franchement tey nag bëggoon naa nga déglu ma ndax depuis lors maa ngi lay waxu mbëggeel wala li ma nekk xale la l'âge ne compte pas c'est l'amour qui compte. Bili kon yow loolu nga ma doon ree bul ma wooti ci jox ma sama chance rek. bul ma ci wooti. Tima Tima àddina bi jeexul te jamono bi randuwul ba tax na saa suñu jubee le 14 février nga jël sa fleur bi di ko wëndeel lan moo xew yaay fleur bii ma téye du pour kenn dama ko téye rek ngir féexal sama xol ndax dañ ma ko tàmmaloon umpale woo ne 14 février 2015 lañ xaroon sama xol bi defal ma si naqar mu doon góomu xol boo xam ne dootul wér. Tima nga yaakaar ne jotul tamit papa mii di ñëw ci kër gi bëgg la lool yàgg laa topp nga nangul ko ay kàddoom te nga jéem koo jox sa xol ndax nga mën a fàtte li nga dundoon ci naqar. yaay ma acceptel papa dama koy sonal rek parce que jigéen ki mu njëkk a bëgg ci xolam muy am sœur muy trésoram su ma la doon misaal la sama bëggeel si Ibrahima ñaasu kanam la rek sëlam taxul mu deñ Oui, mon amour. Est-ce que Saint Valentin semaine bii di ñëw la. Ah bon? Si te mooy jour bi nga xam ne mooy mandargal ñi bëggante képp kuy bëggante ci àdduna bi da nga koy feete. Ah loolu moom dëgg la moom ndax ku nekk ak sa Valentin ak sa Valentine. waaw kay yow kan mooy sa Valentin. waaw moo pare. yow leer na leen yow yaay sama Valentine. man sama papa mooy sama Valentin. Tima 4 ans ngi nii ma lay topp 2016 ba 2020 dañ ne nag mbëggeel capitaine borom la waral na fu mu ko fekk rek di ko maajloo nga doon sama commandant ba fu mu la seen rek repos su ma la doon misaalal sama mbëggeel ci yow comme imam la ak Naïm jumaa ju ko neex la koy julliloo sama xol yaa ko moom yóbbu ko fu la neex Tima regarde-moi je t'aime. dinaa la jox sa réponse. bébé
fii ma vie. dem leen lekk glace ba pare xaaral 20 heures moo jot xam nga ñu def dañuy bàyyi ba minuit ñu dem soir mais def nga rouge ba pare yow bu ñu jotee looy def sama rouge noir boo xam ne du toj te sama cheveux yu baax falfalaale xeeñ lu neex dajale say laytaay jox ko sa ndey nga toog ca moom non je comprends pas nga ne loo wax nga ma ne dajale say laytaay jox ko sa ndey nga toog ca moom mais qu'est-ce qui se passe là je comprends rien dara xewul xam nga Saint Valentin dëgg la dama ko daan féete mais cette année maa choisi du ma ko féete benn yoon pourquoi parce que sama mbokk jigéen yu bari naqara xol gu ñu am seen xol bi dara tegu leen ko dul Saint Valentin te tey nag seen camp laay far fas yéene koo xeexañu ba mu jeex. dafa man fi ma jaar ak yow lépp contrat rek la woon contrat bi jeex na da ngay muñ nag contrat gee jeex. fàtte naa sax balaa maa dem dama bëggoon remercier day gis naa sama compte ñu ko feesalee cheveux moom waxaale tuma ko sax nag ay fon nga jënd vraiment nag kontaan naa si yow ndax sa xol dafa rafet. ça va. et naa sax je te souhaite bonne fête de Saint Valentin. allo Cekka Caam ci loo ne naka waa Paris ah bon ani jaraaf loo jaraaf de gisuma dara mais bàyyi koog man ba ma fekkaat ko Paris non man egsi naa c'est que de mu dama ñëw sonn nag di dallu naka Diop Fall ah Saint Valentin Sénégal de xam nga ni comme dab rek ñu ni wéet waa Cekka wuy ma est-ce que doo ma jéem a demal tamit récupérer ma sauvé yi parce que man fin du mois boo méttul ma retourné waat de incha allah non su ma reeree pare après ñu déggoo ok ci kanam. Entrez. Ibrahima Khalilullah. am sër yow bu ma ñëwee ba léegi ngay wër rek xanaa na moom woon. namoon naa la kay. ah. namoon naa la kay. ci Ibrahima yow. comme nag tey Saint Valentin moom def nga nii macha allah. commandé naa xaaral ñu reer après xam naa ne nga doxi bàyyiti ma ci kër gi man rek. waaye dalu nga bu baax. waaw dallu bu yam rek xam nga voyage yu dafa xaw a metti. xam nga laal fàtte laaj mooy sa xarit boobu ki nga bokkal appartement Paris. ah Cekka Caam pourtant moom laa coupé nii léegi nag Cekka maa ngi naan ko su ma reeree pare naa ko Cekka la da nga gëmmentu wala lan la. non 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 ça va. lan la la ma waxee Khalil. lan la. grande sœur durant bi nga nekkee Europe yëpp dama jël sa alal jël sa pouvoir di ci profité. arrêteel loolu tax ngay triste ni man kay gis naa ni sa compte yëpp vide xam naa ni nag demee nga ko soirée ba doy soo yàqul sama alal ayoo kan nga yàq yaa tax may liggéey arrêteel jéem a la nekk ah. dama doon caaxaan ba coroxaan si caaxaan
dama woon benn slogan chaque année chaque 14 février ak xale bu jigéen bu may nekkal ay démarré loolu 2012 ba 2015. fooy nga de tudd ci la bi ba heure bii may wax nag sa mag bi gën la si yokkal fuyaay ornel la sa néeg ah gën la yokkal say matériel yow mii mais c'est normal benn rakk bu góor la muy man. loolu daa am bon en fait loo gisee moo la xar dafay weesu mbote te je pense que amala tomb benn njëriñ suñu diggante mag yow ci c'est fini jeex. yow Ibrahima dangaa dof wala la yow Ibrahima man ak yow 3 ans de relation musuma la def lu la metti musuma la def lu la naqari nga toog ba tey nga ne ma suñ diggante dafa yam mais pour quelle raison. yow yaa ko wax 2012 ba 2015 relation yooyu dafa xew man dunduma ko si yaa may dégg bëggatuma la. Ibrahima yow nga tax ma jël li gën a fort ci jigéen li ñu war a gën a respecté jigéen muy sama virginité ma jox la ko nga bàyyi ba tey nga ne ma suñu relation na fi am. bañ koy def dafa neexoon maag yow yëpp forcé wu ma la si yaa may dégg loolu je m'en fiche soo amee jëkkër nga falsifié wala nga rey ginaar sama yoon nekkul ci. Ibrahima yaa may fayee lii man ak yow fi ñu jaar yëpp 2012 2013 2014 2015 2016 2017 2018 maa ngi Sénégal neel kon da nga ko doon def di ma ko nëbb ok def nga ko 2012 ba 2015 léegi après 2015 cancer yam ma foofu 2015 ak 2016 ma ne sama diggante ak yow na fi yem sa ration tay la jeex bonus bi nga fi amoon tay la jeex. Ibrahima looy wax ni sama diggante ak yow le 14 février 2015 ba le 14 février 2016 nga ne ma tey na fi yam. loolu sa problème la li jëntiw ma ko noobu ma la ok. ba wees caaxaan wees caaxaan Ibrahima bul fàttali yow yaa tax ma bàyyi sama jàng fu ne dem naa fa ak yow fu ne dugg naa fa ndax yow fu ne jaar naa fa ndax yow nga dama tey sama diggante na yem fii. man duma sa baay loolu ba nga koy def dalaa neex li jëntiw ma ko te xam la laa bëgg nga jóg abal ma ci biti bëgguma benn problème ma copine dafi ñëw. Ibu amoo la tal grande sœur bu yemoon foofu sax mu neex waaye 2016 ba 2017 aussi. waa Ibba facture bi 2 millions rek laa jot ana yeneen facture yi. bon facture 2 millions rek laa jot de yeneen facture bàyyi ko fàllu kon. ah kon baax na. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maaleykum salaam. Ibou. ça va Aïcha. noo def. ça va. yaa ngi si jàmm. ça va cool. yeggal salon bi xaaral maa ngi ñëw. Ibba maa ñëw dégg nga. waaw baax na. yaa ngi toog.
Ibu lu xew tey dangaa sedd xaa dangaa soxla xaalis. soxlawuma xaalis contrat bi ma xaatimoon sama diggante ak yow tey la jeex. yow man ak yow ban contrat moo ñu lee ba te ku nekk ci entreprise wala société comprendre ma li nga bëgg a wax. man la sama entreprise teg wala déggoo ma man ak yow jeex na tey. man ak yow le 14 février 2016 ba tey le 14 février 2017 nga ne suñu relation ne jeex nekk Espagne investir sama boutique bi bu doon ne 500 millions laa ci def tey 200 millions yi laa ko lekk tey nga naa ma suñu relation na jeex waxal leneen. yow yaa tëjji sa magasin tuddee ko jaw tàkkute liggéey ma tàkku liggéey sama wërsëg laa fi lekk kese nag dama bëgg sa bopp bi nga def ci ndox man année bu bees xale bu bees sama enveloppe laa yor rek di daaj. gis nga yow wax ak yow jot na traître bi nga doon. merci. baadoola bi dégg nga chaque année enveloppe yu bees nga daj enveloppe yu bees di nga daj enveloppe boo xam ne di nga ko bëgg a tëj mu tëla baadoola bi. et après waxal. muy gën a neex muy gën a continuer 2017 2018 aussi. waaw maa ngi nii si balcon bi yow rek laay xaar maa ngi nii sama balcon taxaw d'accord. yow tiital nga ma. ah xamoo la woon de. mu la wooyee boo ñëwee nii nga def. damaa kontaan rek. d'accord maa yow combien de temps ngeen dund. 2017 2018 ça fait 1 an. dommage si 1 an yooyu ci nga yem sama diggante man ak yow c'est fini. pourquoi Ibrahima. parce que bëggatuma nag. dama sàppi. ay Ibrahima nga fexe yow ba tasloo ma sama sëy Ibrahima. yow yaa ma gisoon baar de ma xool la sa dag nga mool ma dugg ci yow mais dund nañ ko 1 an mais jeex na lan la. Ibrahima yow nga tasloo ma sama sëy sama jëkkër bañalu ma woon dara jasinaire cheveux or lu ma bëgg sama jëkkër dama ko doon defal Ibrahima. nga nekk sama nopp yi di ma incarné Ibrahima ba ma tas sama sëy amul lenn loo may fayee loolu nga naan ma suñu diggante fii la war a yam Ibrahima. loolu sama yoon nekku ci jamais dégg man li ma bëggoon am naa ko dunu leen jeex na xam la nga war a def dem ci parents yi ñu jëm leen arrangé ak sa waay parce que xam naa ne xel mu ngi ci yow. mais man bon yow. sa guu moo ma sàppi. waa bébé yaa ngi préparé tey la Saint Valentin. maa yow tey la ñu am combien de temps. tey la ñu am 1 an dangaa fàtte 14 février 2018 ba 14 février 2019 ça fait 1 an. 1 an. est-ce que xam nga di nga gontu dellu Djiguén soo. nga ma fay def. daal xawma la mais sama yaram moo bëggul 1 an quoi xool forcé naa mais bon centre tout ma bëggal ci yow quoi. yow dangaa dof wala lan yow nga tax ma bàyyi sama kër ndey ak sama kër baay jógee Ziguinchor ndax yow ñëw dëkk si la Dakar ñu loger man ak yow te bul fàtte ni danga ma ne woon suñu am 1 an dañuy def suñu mariage man ak yow. na jaama naa la takk yow naa la takk ba maa yow Facebook leen xamante
xam la bëgg xamal sa néeg bee dama nga wut ko la ko fayal fin du mois wut sa benn paa ndax man ñibbis naa suñu kër sama grande sœur bi dama voyage Europe dafay ñibbi si léegi tey 1 an la fay def d'accord. waa man adduna mooy war wala nit ñay war. c'est possible de. En 2018 après 2019 ok léegi après 2019 lan la. waaye lépp lu mu mës a lewal jigéen fay neen ma ko ci 2020 bi dafa ñëw nekk sama seytaan sama compte lépp la vidé jox daan naa sàcc sax si sa ay cheveux di ko jox ma xamal ma contrat yooyu ma doon signé keneen jigéen moom la signé ak man te jeex na tey. xaw ma ni woon xol fleur la rek lu mu dee soo ko arrosé mu naan. Tima bëggeel tool la rek lu ci jëre moom ngay góob te sa xol di tool bi su ma jëlee sa xol def ci naqar ngay dund su ma jëlee sa xol def ci bànneex géej lay doon nga ciy fay ma ciy fay. xalaatuma woon ne sama àddina dinaa dund ba bàyyi Ibrahima. mais Seyd Ibrahima moom est-ce que góor la sax est-ce que jigéen magasin yàlla la li ma ci xam mooy teral tete sagal sutural ndabal suñu borom la nag ku ko këpp rek dañ ko fay. nañ bàyyi waxu Ibrahima ñu nekk suñu waxu bopp mariage quand. Hey. Pourquoi pas demain? Une semaine boobu. Demain. Ok defee dinaa kontaan de. kon jàppale dinaa ko def. si jaral nga ma ko. Tu es ma trésor. Merci. Grande sœur, je comprends rien. teggi ma sa loxo yow yaay imbécile Ibrahima ñi lañ la yare Ibrahima kan nga gis ci famille Samba Xoyaan kuy wor kan ñeema kii la kan nga gis ci suñu askan ñun muy toroxal nit ñeema kii la allo waaw. kooku kan la. day faat man la Cheikh. Cheikh. xam naa sama woote tey bi daan la bett lool mais leen laa bëgg nga xam ko ak lu mën di xew ak lu mën di def ci àdduna xamal ne man bëgg naa la ba noppi te loolu dara du ko changé du mun a masa bañ ci kaw àdduna xëy na nag seytaane daf laa mënoon xamal nga topp sa xelum xale mais loolu du mën a ci topp yónnee waa naa la 2 millions pour samay mbokk ñëw ñaan si la altine incha allah te loolu yàlla suñu borom moo ko def te loolu du mës a dañ ci man léegi xam na nu ñuy def fan yii incha allah dinañ gën a waxtaan. ok merci. yow jigéen jur la man mii sa mag bu jigéen ñi bokk ndey ak baay est-ce que buñ ma ko doon def man Ibrahima dina la neex yow war nga jàpp ay jigéen di toroxal mel ni ku yor sa mouchoir agité booy utiliser ba pare sànni dem jël beneen te temps woo ci daal lu dul 14 février
moom nga ci taam olof juumul de am ndaa toj ndaa taxut a bari ndaa est-ce que xam nga ni jigéen magasin wu yàlla la yow nga tijji magasin wu boo tibbee ba doyal tuur tibbaat beneen nga foog duñ la ko fay dañ la koy fay ba mu neex. ku ma waxoon dinaa dund ba sama xol dundaat bëggeel duma ko gëm. Fatou Kiné doonoon naa di la wax ni la jox sama sens parce que l'âge ne compte pas c'est l'amour qui compte. donte que magee nga ma 5 ans mais loolu yëpp xooluma ko si su ma bëggeel ci yow moo amal importance. loolu dama da koy dëggal ki xaroon sama xol def ci naqar moo la magoon foofu donte que maa la mag waaye li ma dund ak yow mbëggeel mosuma ko dund sama xol yàqu woon na waaye yaa ko defar. gis nga bët gis nga ko lu si nekk ñuul ak weex est-ce que benn mën a dem bàyyi moroom la kon jàpp na yaa li si ñuul may li si weex. donc mariage quand? Bon, demain, si tu veux. D'accord. Ibrahima yow nga waroon di suturaal jigéen defoo ko ngay torturer jigéen di toroxal jigéen di mettital jigéen noo def ñu fay la ka ok slogan la woon gis nga ko 2020 bi dafa fayu li nga leble rek moom la fay waaw kala fay sa bor te sax dafa ñëwoon pour fayul ay moroomu jigéenam xëy na looloo nekkoon mission comme nag yaa taxoon ma toog Europe doon sonn indi la fii teg la sama kër defe ne di nga am jom comme nii la d'accord suba matin tay ma taal sama oto nga dellu Jolof. grande sœur. doo ma bàyyi. Mama